mbokki Sénégal déglu leen le 21 janvier ñu dem arène nationale ànd ci ak Bawol production Assane Ndiaye andil ñu 5 grands combats yu doy waar yaakaar naa ni min ngeen loolu ak Bawol production ay ndaanaan lañu grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang deuxième édition drapeau maître Pape Sène avocat à la cour président du comité sénégalais des droits de l'homme mbokk yi Assane Ndiaye yemul foofu Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal du koy boole ak Maurice caatu montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songane Gueye étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé ak yeneen 5 combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol production ni mbokk yi du ma wér ci bés bi benn yoon ndax sama ay sponsor gunge nañu ma ETDR établissement Touba Darou Rahman huile Jador Boisson King Harmonia. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol production.